5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. asalaamaaleykum mbokk internet yi suivre 5M TV sa Sénégal dal leen ak jàmm tey nag gis nañ ne Sénégal daal daanaka mbokk yëpp kenn yeewul lu neex diggante démb ak tey la ko waral nag mooy accident mi nga xam ne nii moom moo xewoon foofee ci yoon Kaffrine ba tey nag daan indi seen 5e numéro micro territoire daal di wàcc ci kaw télé bi laaj safoor yi ak mbokk yi nga xam ne daal ñoom la ñuy dajal bu ko defee ñoom ñi wax ñu li nga xam ne daal moom noonu lañ gisee li xewoon foofee ci yoon Kaffrine ba ak nan lañ mën a def ba loolu saafara wu ndax jooju jéegi dafa xaw a métti lool ndax nemee ko nañ fa ay blessé yu bëree bëri ak ay bakkan yoo xam ne daal doy na waar waaye daal lu ci mën daam ñi leen fàttali rek yéen ñi suivre 5M TV Sénégal digle nañ ñi wàcc alxuraan jàng alxuraan ak xasida lépp lu ci waaye man nga ñaan way daw li nga xam ne ni daal ñoom ñoo faatu ci la nga xam ne nii moom mooy boobu la accident kon ñuy doxante rek sama cameraman topp ma ñu jéem a xool ni mbooloo mi nga xam ne nii ñoom la ñuy dajal wala nit ñi laaj leen nan lañ gisee loolu ak nan lañ mën a fexe ba loolu dañ incha allah asalaamaaleykum suñu danga def waaw léegi ñu sant baax ku baax yaa ngi am jàmm baax alhamdulilah tuukala gis nañ ne démb ak tey daanaka benn xol Sénégal la neexul la ko waral rek mooy li nga xam ne nii moom mooy xew di Kaffrine muy accident bu métti noo gisee waaw maanaam day accident bi de xanaa man de bi ma xëyee tey ji sax laa ko dégg démb ci dimanche bi daanaka dama newoon ci yitte ba tax dégguma ko mais tey moom bi ma xëyee moom dégg naa ñu koy coow ne mais vraiment métti na trop sëñ bi métti na trop doy na waar lool waaw doy na waar man kay li nga xam ne daal moom laa ci wax mooy am na ay xeeti permis yoo xam ne doon nañ ko fi wax am na ay xeeti permis yoo xam ne doon nañ ko fi wax yooyu moom xam naa ne fekk réew mi doxaluñu sax permis yooyu man xam naa ne moom réew mi lii am moom pour dañ waaw dañoo nemmeeku ne màgg dawal maanaam daa bëri lool ci diwaanu Sénégal léegi dañoo xamul ba xam maanaam màgg dawal yi ñoom ñooy waral loolu mel wala télé yi ñu ñoo baaxul waaw màgg dawal yi bokk na ci waaye nag télé yi bokk na ci sëñ bi télé tamit baaxul parce que benn télé boo xam ne day xaw xat ñaari oto yu romante loolu sëñ bi dafa xaw a yéeme loolu moom war nañ ci wax moom waaw li fi ne ciy télé daal moom moo xaw a xat daal moo xat lool accident moom ni ma ko déggee moom du affaire manqué dawal moom ni ma ko déggee du affaire manqué dawal mais mbirum tëli moom waaw mbirum tëli la kon daal yoon wi xat dana bokk ci li waral loolu ak lu ci mën di am yow noo yaakaar ne loolu buñ ko defee dana tax lii nii wàññeeku non li koy waral mooy maanaam te tëli yi yokku rek yokku tëli mu yaatu ak li ma la wax sànq ci affaire permis waaw permis moom bokk na tam ni léegi ku jóg sa kër ngay toog sax ñu wutal permis da ngay toog sa kër yor oto ñu wutal permis loolu daanaka bokk na ci liy def nii mais bu tëli yi moom bu leen yokkee moom gëm naa ne moom lii am nii li am damay mais ñi nga xam ne wàcc nañ daal ñu ngi naan sëñ Tuubaa yàlla na leen sama borom teeru ci aljana yu kawe waaw yàlla seeral seen yax ci suuf bak Cheikh Khadim salaamaaleykum papa naa def sant yàlla bu baax noo tudd asalaamaaleykum man day Moustapha Kamal Sylla laa tudd Moustapha Kamal Sylla waaw yaa ngi suivre 5M TV Sénégal maa ngi suivre 5M TV Sénégal waaw maa ngi koy suivre toujours léegi dañoo nemmeeku accident bu métti diggante si yoonu Kaffrine bi daanaka démb ak tey xool benn Sénégal neexul ñi laaj maanaam loolu yow noo ko gisee li ma gisee de mooy mbir la moo xam ne métti na doomu aadama yëpp rawatina sénégalais kuy sufóor ak ku dul sufóor parce que ñi ci gaañu yëpp ku ci nekk boo ci amul doom it am nga ci mbokk wala xarit wala xame accident yi moom ni ma ko gisee man en tant que man sufóor laa man ci tataay Touba yi laa nekk mais dawal bi teguñu ko ci yoon oto yi joxuñu ko ñañ ko war a jox porte bagage yi it man avant li yàgg na maa wax bis warut am porte bagage état moom bu yàgg la ci waroon a jël ay mesures bis warut am porte bagage bis client bi ci dugg bagage am au maximum sac de main la war a doon weer saa yi aussi waru ko am man mi waxee chauffeur laa xëy na du ma mag mais 84 la am permis boobaag léegi maa ngi dawal alhamdulilah benn lañ ma say constaté sama permis ca dañ maa tooñ waaw. dégg nañ ko moom magum chauffeur la mi ngi ci tataay dégg nga li mu wax daanaka nga yeb ay client lu toll ci bis ba noppi nga jël lu mat 4 tonnes teg ko ci kaw loolu tamit nekkul lu jaadu en tant que moom it sa chauffeur kon ñu diglu ko bu baax a baax te xam ne li ñuy wax am na solo ndax moom mi ngi ci oto yi te xam na tamit li nekk ci oto yi mais noo gisee permis yi maanaam booy ku ci màgg dawal wala ku mën a dawal rek ñaa la jox nga dawal loolu ko waral voilà loolu ci laa jëm si woon sax
permis yi niñ koy joxee du yoon man bi may passé permis 84 11 mois passé naa ko dooraat mi ingénieur bi ñu daa passé ñu koy wax Samba Ndiaye xam naa war naa jeexal léegi dañ daa taxaw nun buñ ko masaa seen dañuy lox ndax dafa yóbbu woon suñu fit booba ñi mu taxaw ci ingénieur na ko damaa bëgg jox la lii nga jox ma permis baa boog ñi mu ko man booba dadaa génn taxaw woggantugu ci taxaw ci buntu service bi ne tey ma fen loo sëriñ di woo ti ngeen saafara ba xeeñ mais li may santaane ku ci mënu doom permis lii la ñu daa wax 11 mois la passé doo am permis dooraat mi ko teg conduire sama transparent commencé dama ko jaar ci woon baat mi ko dërëmum enrancement di mucc oto bu ma yor xam naa li ma yor xam naa li ma bàyyi xam naa ni may doxale mais permis yi joxe wuñ ko ci yoon man dem naa passement seeti ko boobu dama doon fay visite da ngay gis ku taal oto mënu ko départir dañ koy jox permis ndax dugal na xaalis loolu tamit maanaam doy na waar de léegi maanaam joxeetuñ ko ngir da ngaa mën a dawal wala joxe nañ ko ngir yow da ngaa yële permis mais dañ la ko jox ngir da nga am xaalis ngir xaalis rek seen yoon boo génnee fii borom oto xamut ku mën a dawal léegi borom oto yi léegi duñ xool ku mën a dawal am naa permis ma gis am na ñoo xam ne sax duñ la wax ma gis sa permis buñ la joxoto am naa permis suufar laa rek ñu jox la oto wala waayam ñëw boole laa am kii sama suufar la sama xarit la nga jox ko oto fekk jàngut oto jàngut code de la route jàngut oto permis yi ni ñu koy joxee li waral accident yi mooy première du yoon c'est pas normal. léegi yow noo gisee tëli yi tamit est-ce que maanaam tëli bu xat ñaari oto yu mag bëgg cee jaar tamit loolu doy na waar de. loolu tamit sama bokk chauffeur yi la xol yi parce que ñaari oto même bu dee tëli bu yaatu ñaari oto li code de la route wax oto bu ndaw bu seeni oto bu mag na ko xajal ñaari oto yu mag bu dee tëli bi demewul na mu war a demee même bu demee na mu war a demee sax da ngeen a war a labyrinthe ku nekk moytu sa morom ngeen jàll ci jàmm ak salaam mais loolu tamit xol yi ci la xol yi moo desee yaatu. kon daal xol yi moo xat. waaw moo xat. léegi noo gisee chauffeur yi ak yoon yi surtout long voyage yi nga xam ne ni day xaw a sori diggante dëkk ak dëkk maanaam dawin wi ñu daw surtout guddi gi day xaw a métti lool. xam nga dawalu guddi ak dawalu bëccëg bokkut pour man dawalu guddi moo gën a jafe surtout phare blanc yi gars yi monté ak entrepreneur yi dañ laan la ko parce que booy yi am na ñoo xam ne xamuñu dara parce que phare blanc boo ko yoree dañ ko interdit woon sax xawma tax bàyyi nañ ko wala bàyyi dañ ko interdit woon mais phare blanc kenn waru koo dawale guddi rax ci doole entrepreneur yi ñuy monté dañ laan la ko fay am na ñoo xam ne seen entrepreneur yi ci seen commune dañ laan ko fay loolu boo ko defee koo xam ne yàgg waaw boo ko defee koo xam ne du ancien yàggut a dem loo nga waas guddi wala yàggut dawal guddi mën naa indi musiba loolu tamit war nañ koo ba waaw dawal bi daal buñ ko degoon ci yoon di mooy toon teel te permis yi ñu koy joxe ci yoon biis yi ñu dindi seen porte bagage ak Versailles yi accident yi dana wàññu permis yi tamit biis yi tamit booy yi ñu ko jox c'est pas normal booy boo xam ne amul jabar amul doom dara waru ko ma nga xëcc ab casque am ab kabam dóori casque am boo ko ne li ngay daw bari na sax mu sànneel man dugg naa ci jëm xombal ñu ne booy bi benn paa na ko booy li ngay génn li ngay dawale baaxut da ko ne bàyyi doo ma jàngal oto xawma la tey laa la mas a gis waaw loolu tamit moom dañ koy nemmeeku maanaam dem naa bëgg a feeñu sax waaye man ma habitude dugg ci oto di wane ne chauffeur laa wala yooyu man du ma ko def parce que dawal bi léegi dafa ñaaw goo xam ne rus naa sax partant saa boobu fuñ ma xamul ne chauffeur laa ma ne chauffeur laa rus naa ko baax na jaay suñu bi naa def waaw sant na kay tey noo tudd Baye Saliou Thiaw Baye Saliou Thiaw waaw yow emprunté nga wala chauffeur man chauffeur la chauffeur nga waaw Allo Dakar wala chauffeur Allo Dakar la Allo Dakar waaw noo gisee accident bi amoon ci yoon Kaffrine waaw accident bi daal métti na moom métti na daal ñu koy masawu di jaale ñu ci yàlla suñu borom def seen bakkan wàcc ñi nga xamante nii nag moom ñoo ci am ay blessé yal na yàlla saa borom fëgg seen bopp métti na daal ba fa métteem waaw léegi yow en tant que chauffeur loo yaakaar ne moom moo ko waral tëli yu xat yi la wala permis yi dañ koo jox ñu ko yóllewul wala non tëli yi xat yi moom man loolu du ma ci ay débat ak yooyu noonu du ma ci dugg parce que wax dëgg yàlla moom lu mën a am daal dogalu yàlla la dogalu yàlla suñu borom moom fu ne lay jógee bu amee moom da ngay nangu ne dogalu yàlla rek la waaw te dogalu yàlla dong la mën a doon waaw yàlla suñu borom nag moom moo yor lépp nit nag moom mënut a dund lu mu war a dund waaw xëy na yàlla suñu borom moo dogal ne moom seen ab foofu la yem na leen ñaanal rek yàlla suñu borom xaaril àjjana yi gën a kawe waaw ñi nga xamante ñoo ci gaañu comme li ma la waxoon rek yàlla suñu borom fëgg seen bopp ñu jóg ci jàmm ak salaam waaw loolu rek lañ ci wax mais amul leen loo xamante war nañ ko ci mën a wax bokk waaw baax na waaw kon yow en tant que chauffeur maanaam noo yaakaar ne buñ ko defee affaire yi dana gën a dal waaw affaire yi gën a dal moom li ñuy def moom lu ñuy def ñun ak loo xamante ne ni moom moo waral maanaam wàllum liggéey bi waaw ñun chauffeur bi waaw def dal ndànk rek def ndànk te àdduna moom lépp àdduna dara jeexul ànd ak dar rek waaw baax na jaajëf kon ñoom chauffeur yi noonu la daf nànk dal nànk dawal nànk dem ci jàmm di ci jàmm ndax ñoom seetlu na nan ne ñoom chauffeur yi ñoom ñoo yor yoon wi
te kuy dem tamit ci oto ngay dugg kon ba tey noonu rek daf nànk daw nànk incha allah. mais ba tey damay ñëw ci emprunté yi nga xam ne daanaka ñoom ñooy nekk ci bis yi gis nañ benn bis bu taxaw gis nañ ay emprunté doog fii salaamaaleykum na ngeen def noo tudd. man maam Cheikh laa tudd. yaay emprunté kii bi emprunté oto bi la. jàkkaarloo ak sama cameraman. noo gisee accident bi xewoon ci yoon Kaffrine. accident bi dëgg la nag am na moom mbiru suñu borom la kenn mun ci dara waaye yéeba na it oto yi tamit li ñuy daw yenn xel yi war nañ ko mën a wàññi bu baax tuut ndax xel yi bëri na trop wax dëgg yàlla ndax oto bi daw yenn xel yi am na benn problème bi ci am nii rek pour nga régler ko day daal di jafe quoi liggéeyante bu foofu force ñu ci bàyyi xel bu baax di xoolaat li ñuy dawlaat bu baax di xamaat li ñuy daw bu baax ndax maanaam doomu aadama bakkan dafa fort quoi dëgg la ñun ñii ci oto yi lañ nekk suñu oto gi nii taxaw waaye bakkan dafa fort dañuy bàyyi xel tamit yéen guddi gi oto yi ñuy dayal ak romante beeg yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel ndax soo dafa nekk lu doy waar moo tax te bakkan yi da nga yeb lu mat 72 place nga yeb ko maanaam bakkan yooyu yëpp fi mu doon nii fekk ñi ngi wàcc say loxo lañ nekk moo tax ñuy bàyyi xel bu baax daal defaraat toogaay yi gën a jàkkaarloo war ak dawal bi mu ñu bàyyi xel bu baax. dégg nga ko moom emprunté la li mu wax leer na nañ bàyyi xel li ñuy dawal te tëli bi tamit ñu koy bàyyi xel mais yow loo yaakaar ne buñ ko defee maanaam lii dina wàññeeku. lu ma yaakaar li bu nga defee dina wàññeeku. ci chauffeur yi la wala ci tëli bee xat wala ci oto yi ñoom ni ñuy dawal. loolu moom tëli boobu tëli Kaffrine boobu ba Tamba dafa xat. diggante tëli maanaam Kaffrine ba Tamba daa xat. tëli boobu dafa xat quoi ari te ori li ñu fa def bëri dafa jege. tëli boobu dafa jege ori ni ñu romantee dafa jege. kon ñaari oto waruñu foo mën a jaar surtout bis. tey jii nii bis ñoom boo jàkkaarloo sa morom di ñëw yow fekkoon ne yaa ngi ci 6e war nga mën a wàccee ci 3e wala 4e ba jàll ba romb. waroo dawal 6e bi rek. 6e boobu waroo ko rombee yaa nga war a wàccewaat ci 3e ndax këf gi mën a oyof ba noo ko mën a lijjantee foo ko yóbbu mu dem fa comprendre nga li ma la wax waaye waaw fu mu doon loolu boo doon daw 6e ni bu dee bu tojee pneu avant rek da lay sonal. daa ma ne loolu lañ dégg sax dañ ne pneu moo toj. waaw pneu avant moo toj waaw. pneu avant moo toj oto bi mën daw bëri mënut koo téye moo ko ci la ko fekk ji quoi. ok bilaay baax na jaajëf baax na jërëjëf waaw. kon nii la rek ku xam oto rek boo ko laajee maanaam dana xam lu waral lii ak lu tax lii am. ñun suñu naa def. ay siyaar baax a baax. yaa ngi am jàmm baax a baax. sant yàlla baax. noo tudd. Mbaye Gueye. chauffeur nga wala emprunté. chauffeur laa. chauffeur nga. waaw chauffeur taxi wala mbaa ngi chauffeur lii lépp laa. lépp laay dawal. noo gisee accident bi xewoon ci yoon Kaffrine. xanaa loolu ndogalu yàlla rek ndax chauffeur yëpp a dee daanaka. chauffeur moom yaa ma gën a xam. waaw métti na ndax daanaka chauffeur yëpp benn lañ te métier sa chauffeur daa xaw doy waar. loolu nga yaakaar ne maanaam ci chauffeur yi la wala ci yoon wee baaxut. loolu yoon bee baaxut ndax ñaari bis yi daje si virage il faut kenn ku ne jël vent boppam te mënuñoo jël loo seen waa bopp noonu la demee waaw. léegi loolu tamit nga yaakaar ne maanaam kenn mun tamay kenn ki te tamit ci ci la bokk xool yi maanaam faaw ñiy maye. ni ñuy ñëwee tax ndax bu ñëwee ñoom ñaan ñëpp si virage yi dañuy daje rek loolu la demee waaw. ay fekkoon dañu doon daw ndànk mooy loolu waaye loolu yàlla dogal daal loolu la yàlla dogal. loolu moom yàlla moo dogal mais loo yaakaar ne buñ ko defee ak sa wóor yéen ñiy dawal maanaam boo ni ngeen dawee boo la nga wàññee dana maanaam accident yi dana gën a wàññeeku. xanaa ñu daw ndànk te yaata tëli bi tey mayante waaw. baax na ba tey. jërëjëf. ñoo ko di déggandoo salaamaaleykum sëñ bi na nga def. sant yàlla bu baax yaa ngi am jàmm baax a baax. maa ngi sant noo tudd. Aliou Tine. Habib. Aliou Tine. chauffeur nga wala emprunté. chauffeur taximan la. ok noo gisee accident bi amoon ci yoon Kaffrine bi. accident bi rek xanaa ndogalu yàlla suñu borom bi rek. ndogalu yàlla daal laa yaakaar ne moom la. ndax li ma dégg ñu ne pneu bi moo toj. xam nga pneu moom bu tojee moom yàlla moo la mën a dimbalee nga am maîtrise dëgg soo amul maîtrise rek oto bi da nga koy sànq. léegi nag oto bi muy baajiwu di def nii la fekk ci beneen oto bi ñoom ñaar ñu dalante. waaw loolu moo andi soog bi. mais muy lu métti lool daanaka démb ak tey benn xol seen Sénégal a neexul li ko waral rek mooy loolu noonu. waaw loolu yéeme na trop nag man mi di wax dëgg yàlla démb si guddi laa ko gis waaye naqaru naa ko trop maa ngi ñaan nag yàlla yërëm leen xarilal àjjana si barke Serigne Touba Mbacke. noo yaakaar ne bu ñu ko defee rek dina wàññeeku maanaam chauffeur si di mayante wala tëli bi tamit bu dee daa xat état bi gën ko defaraat. maanaam tëli bi xatut xol yi ñoo xat. xol yi ñoo xat. chauffeur si mën na noo mayante di def entretien ndax bis bu yëpp ay 70 personnes war naa surveiller ay pneu ndax pneu moom mënoo ko jënd bu bees mu daw weer wala 15 jours jékki-jékki toj boo ko yëpp ay tonnes mënoo yëpp si biir gi yëpp si kaw gi tonne bi boo war a yëpp 7 tonnes yëpp 8 tonnes
loolu tamit loolu dañ ko nemmeek maanaam da nga yeb si bi wér bu nopp daal di yeb bis bi ci kaw a kaw lu toll ay 2 centimètres nga bëgg koo yeb si kaw ay bagage loolu mënta nekk ndax oto tubaab bi ko def dafa am lim boo xam ne moom la war a yeb ak lim bu mu war a yeb lim bi mu war a yeb bu ko paasee rek day feeñ ci pneu yi da nga gis nit di daw si yàgg naan sa pneu yi daa manqué pneu yi manqué wul lim yeb moo diis maanaam nag boo ko yebee mu diis nga jaar si pneu nga jaar si ay pax yooyu noonu mooy waral pneu bu baaxut day toj loolu mooy toj pneu yi mais bu fekkee ne sa pneu baax na moom macha allah nga yeb la nga war a yeb mën ngaa dawal 104 dimanche sa pneu doo am toj waaw. kon ñoo ko déggandoo métier bi moom ki ci nekk rek moo ci mën a wax ndax ki ci nekkul mu mun cee wax dara dégg nga ko nee na pneu bu normal boo ci yebee li nga ci war a yeb du def dara. kon mbokk yi suivre 5M TV sa Sénégal tey lii la leen indiloon muy la nga xam ne nii moom moo xewoon foofee ci yoonu Kaolack millimètre daje naan ak ay chauffeur daje ak ay emprunté ku nekk wax la nga xam ne nii maanaam noonu nga ko gisee ak la waral la nga xam ne nii daal moom moo di yoon yi xat yeeg chauffeur si mayante gi ñàkk mayante xol yu xat yi loolu lépp daal tey ji waxtaan nañ ci te ku nekk tamit jox na ci sa xalaat ci 5M TV Sénégal waaye ba tey maa ngi sant sama cameraman bu baax a baax Bamba ci kàddu gi Baye Dame la yéen wax naa leen yéen ñi xam ne ni da ngeen a am loo leen bëgg a jàllale muy loo bëgg publicité ak lu mën di doon ngay jaay bëgg mu siw wala nga am place bu bees wala ak loo mën di xewle nga bëgg ñëpp jot da ñuy woo ci 77 290 32 81 77 290 32 81 lépp loo bëgg mu jaar rek jokkol ak 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.